wa damiran kullal aadaay tudduuru bi naa xablal wusuli lana yàllaahu mbokk internet seen leader TV di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada yi comme ça su ne ni ñu koy defee incha allah rabi mu doon genre suñu yéene mooy que ñëpp tegu si yoonu siraatul xal mustaqim même su fekkente ne mënul ne waaye comme ça su ne rek bu làmb amee bu football amee lépp lu am rek waaw ñi nga xamante ne nii dañ siy faral di wax te duñ ci seet yàlla lu dul seen naf su bakkan ñoom la ñuy jëliwaat andiwaat leen ñu teg leen si diggu xarnu bi ñu waxtaanee ko waaw ndax defe naa ni ñenn ñu si bëri njàqare ak tiis moo tax ñuy woote di wut ndimbal di wut ay ñaankat mais léegi sarlatan yi dafa bëri mbokk yi go ñu dem seetaani vaar yi combat prince combat prince Lac de Guiers 2 jeex na tey la woon arène nationale. xam nga lu ma gën a li Lac de Guiers télé mooy fecc à part fecc gonga ci dalli ko yaram baa def kot bu gaa yi jaaree fii moom nii lay def rek mais bëre bi mu defee nii dama ko ne ba fi def noonu de nii moom bu ko xasee ba def match nii la kraj kaj dootoo ko daan mais Lac de Guiers bii ngeen di gis lu bees tàq ndax presse mi dañ kaa yónni de presse bàyyi leen ko xet tere jëy arxuraan na ko géejaway gépp jàppe ne Eumeu Sène la ñuy bëree ak Ama Baldé lamb ji fekk arbitre newul fër presse ba léegi mi ngi si kot mais football ak Real moo garaaw parce que dugal du leen jafe tere jëy arxuraan bàyyi leen xel loolu Lac de Guiers la am nag fi Lac de Guiers jaar presse jaaru fa waaye ngir yàlla mais presse la ñuy xool ba xam fu mu lu mu capable guddi yi mais wallaahi su ngeen ko jàngalul garde bu baax bu ma duggee si garde bi ñëpp xeeb ko parce que Lac de Guiers daka gën xeex te gënul Lac de Guiers bëri Lac de Guiers ñaar xamal naa la ko presque lu mu mënti am si sa yeeli la jëm si maa la wax loolu bëri si presque xeexul de fii laa la koy waxee presque xeexul gatanda koog percule boo xam ne fii lay zone bi dal foo ko saññee am dara presque chaque jour nga koy bàyyi muy xalaat rek Lac de Guiers day dox sa kaw te wallaahi njool la bu jàppee ba pare bu ràccee bu defee demi flexion lu mu mënul si yeeli sawaay amul mais dina ko am si c'est Lac de Guiers bu ma ko jàppee moom benn voyage la dama koy plaqué mu tëdd bëri bi bu amul plaqué ma bàyyi xanaa ñu plaqué ñu résidé mu jaar fa ñu wure mais ñoom ñaar ñëpp gis naa si ñoom ay plaquage mooy seen bëri pour mu yomb runkum ju sew ju sa biir mënuñu ko bërikat yëpp ak may dégg runkum ju sew jamay siis weccet sa am jóob njaay yu rëg yooyu daw tafu fële wi ñaar mu tëdd non dàq plaquage si am wala fàq wala rétraction wala xeex kenn kaaw mais nag combat presse ak Lac de Guiers bi am naa lu ma ci xam ne waaw si loolu laa bëgg ñu waxtaan am naa lu ma ci xam de wax nañ ma kii daan wax nañ ma ñaata yoon lay daan mbër bi barke Muhammadu Rasulullah te ki la wax moo la daan wax barke Seexul Xadim ba ma waxee ne ma Reug Reug day daan Boy Niang ma ñëw fii ci live yi gaa yëpp naan Boy Niang day daan dama ne leen déedéet gaa yi ba samedi jotee ba dimanche te suba sa waaw dañ maa fekk stade fekk si ma ca la ma waxoon waaw parce que yow Ceddo ñu bëri dañu jàpp ni par des fois da ngay inventé ay wax di wax ba pare nag dinaa am lu ma leeral sëriñ man musumaa nekk ab ñaankat waaw Ada Fass laay supporté sama booy la yàgg nga ko wax suy bëree ñun waa Fass dañuy kaalawu kaalawu weex combat bu mu am lu weex laay sol su may ñëw stade parce que sama booy la am na ñoo xam ne vidéo yooyu lañ seetaan yaakaar na man ab sëriñ laa musumaa nekk ab ca toog tribune ba waaw musumaa nekk ab sëriñ vidéo yooyu man naa ko génnee parce que man xam naa fa mu nekk su ma neexoon vidéo yi du génn dëgg la ci di ma woo le 14 nan la taxawee. waaye gars yi tontu man de xam naa lu mu ci xam. le 14 ñëpp nag danoo jàpp ne lépp ndox la déedéet. déedéet am na foo xam ne safara la. parce que 12 dafa njëkk 13 ñëw. après 14 doog a ñëw. te 14 si la ñuy bëri. waaw te 14 si la ñuy bëri 12 dafa njëkk. 10 moo njëkk 12 njëkk 13 njëkk 11 ñëw 14 doog a ñëw 11 a ngi ci biir 12 a ngi ci biir 13 a ngi ci biir 14 doog a ñëw. 14 mooy dernier réglage yi mooy 14. kon combat bi nan la demee. diggante Lac de Guiers 2. dama ne diggante Lac de Guiers 2. ak ki nga xam ne mooy prince. nee naa la billaay wallaay fii laa la koy waxee nii teel li ma la wax. Lac de prince bu bëggee daan Lac de Guiers mooy bëre bi. su bëggee daan. Lac de Guiers. mooy bëre bi. mooy bëre bi. ci ban côté. ci lépp. Lac de Guiers sampam daf koy diisal. ci wàllu ñaan. Lac de Guiers guy gi samp giñ ko def ci guy gi. moo koy diisal. Lac de Guiers bu la bëggee jëli du ñëw. bu la bëggee attaqué du ñëw. Allahu akbar. day taxaw xaar la. kooku mbërum samp la boo ko bëggee daan
boo ko bëggee daan yaa koy fekk ci li mu nekk nga bëreeg moom te Lac de Guiers nag kaay ba xamal leen ngemb li day tàng jër. moom Lac de Guiers. boo ko jàppee nii day tàng jër comme safara nañ ko mbëri nañ ko bàyyi xel. wala. waaye déggoo li ma la wax Lac de Guiers ay mystique am yëpp ay mystique yu bon la. allahu akbar. déggoo li ma la wax Lac de Guiers ay mystique am yëpp ay mystique yu bon la. waaw te di ngeen gis bëy boo xamante ni bu ñuul la boo xam ne dañ koy rey jam ko mu dee. laa ilaha illallah. maanaam dañ koy téye teg ko nii si tuur door mu jàmpaaka bi mu dee direct ji soppeeku. ci diggante Lac de Guiers ak Prince. waaw sacrifice boobu day ñëw. laa ilaha illallah. nee naa leen danañ ci fas mbër ba mbër mi dañ koy jàpp buñ koy tëree sax du ko yëg te barki Seydina Muhammad lii ma la wax nii du dañ combat boobu combat safara la nekk nii. waaw. mais sëñ Xaadim làmb ñi ngay wax ni doy na waar. combat safara moo nekk nii si diggante Prince weer wii ñu nekk nii mais bii safara la si ñoom. ci ñoom ñaar. waaw lu ñuul li moo fa war a dem. bu ñu duggee nag ba nga xamante ne ñu ngi le 1er juin si lu weex li di tàggoo di ñëw te lu weex li luy ñëw day wal di ñëw mais li ma lay gën a wax ci combat boobu daa bëri sacrifice. waaw am na mbër moo xamante ni benn lupp bi fii. cuisse bi dañ koo sacrifice te dañ koy téye. dañ koy sacrifice. te dañ koy téye ko téye ci combat. dañ koy téye sax. dañ bu koy téye jugul waaw bu jugul dañ koy téye. bu jugul ci boppam. dañ koy téye daan ko kon daan boo xamante ni. billaay wallaay wa taalaay day yaakaar ne lan moo ma daan. am na ci koo xam ne dina ñëw ba si arène bi biir bi nii lay toll bu moytuwul. laa ilaaha. biir bi da koy féete kanam. allahu akbar. loolu yëpp dañ koy sol ngelaw. buñ paree dañ koy dindi. sëñ Xaadim li nga wax doy na waar de. lu garaaw laa lay wax de. lu doy waar te lii ma lay wax nii de. ñëpp yow la ñuy déglu. ci loo xamante ni nag xoolal déggoo li ma la wax béjjën bi dañ koo nandal biir armeel soxee ko suufu armeel soxee ko benn mbir du ma feeñal. nañ bàyyi armeer yi. armeel yi nag moom dañoo sonn. nga yóbbu Lac de Guiers. yàlla yow seetlu tey lamb ji fu mu toll ci dernier réglage yi ak ñaan foo ci toll. non ñëw attaqué yàlla mooy ñu ndam ñu ñibbi. ili yi pare nañ. yaakaar na borom 22 ili. ñaari ili maa leen moom maa boot Thiel maa boot Ndakaar. mais lu war a bër gi dem nga dugg ci gaal gi. dama nekkoon si ñaari combat. mais benn bi terminé naa ko mu des beneen bii moo ma dese woon. bii tey lay wax. bii tey bagaar wuure xeex yàlla mooy ñu ndam ñu boo ñibbi. déggee yéen maamu ni naan Prince moo jekkagum Lac de Guiers lan ngay wax. waaw xam nga ne am na lu mu leen wax ñoom yàgg naa leen dévier yàgg naa leen wax si ay fen ngeen nekk quoi. parce que man dëgg bi si dëgg laay doon du ma ànd ak nit si tappale quoi. man naa ak mënu ma nekkatul lu may wax. non ñëpp xam nangul lañu. waaw tey damay ñëw confirmer. waaw. tey lu Lac de Guiers di def Prince. bagaar indi na bagaar cadré ko yàlla may ñu ndam. jërëjëf Ousseynou Diop. boo amee xeex ak moom. dañuy bagaar waaw. lamb ji du changé. man changé damay attaqué day ñëw moom bagaar la indi. pare na. ñeneen ñi nee nañ dóor bu daanu am na ci de. dóor mu daanu waaw bàyyi leen ak loolu. waaw man mënu ma man kat ab dañuy wure bagaar jàppante suite am. wala doy li ma naan am na mbër bu war a toog de. non gars yi dañuy sëriñ si dañuy tàndale rek. maanaam dañuy nekk seen groupe naan seen ndox yu sedd lekk seen i ginaar di wax mais man li ma ñor mooy li ma liggéey pare war a indi saa war a indi kii mu dese ma combat saake man ak séeréer yi mu nekk derbi. mais yow sa diggante ak séeréer yi lan la. loolu derbi la man ak ñoom loolu yàllaa ko def. derbi la nee nañ séeréer moom lamb de. waaw mais lamb maa ko moom maa moom ñaari ili yi. waaw loolu ñëpp xamul Thiel maa boon Ndakaaru. lamb dama ciy foofu football laa gën a mën lamb ay heure moo ci des toog leen ngeen xool. làmb joo xamante ni dimanche jii la tey la lan jeudi. ñu bëggoon a xam Lac de Guiers ak Prince kan mooy daan bis boobee. to asalaamaaleykum. maa ngi lay nuyu di la ziar. di kontaan di rafetlu tamit ci ñëw bi nga ñëw fii. waaw di la wax ni tamit. li nga xam ne da nga may ko laaj ne naa ci sawar pour tontu la lool. dëgg la parce que liggéey nañ ci bu baax. waaw liggéey nañ ci bu baax a baax a baax. waaw liggéey nañ ci te gis na nit. waaw. ah sëñ bi kon bu ma juumulee defe naa gis nga combat bi. loolu kenn waxatu ko loolu li si xaar nañ ko bu yàgg. ba mu toll nii ndam li mu ngi nii suñu loxo ñu téye. ki nga xam ne mooy daan. waaw bu dimanche incha allah mu ngi nii ma jàkkaar loolu. mbokk yi kon loolu du ma leen ko mayagul dama leen di patienté loo tuuti sëriñ bi. waaw su ma déggee li nga wax bu baax mooy xam nga kii daan dimanche Lac de Guiers ak Prince. yow xanaa déggoo li ma la man làmbatuma damaa yor lu wóor. est-ce que. te li ma yor nii du ay caaxaan. est-ce que. te duñ ma nax li wër te wër mooy. ki nga xam ne mooy daan bu dimanche incha allahu rabbi. dimanche ak jàmm. dama la koy wax léegi bala ngaa jóge fii. sëñ bi kon jubalal ci loolu ndax moo ko internet yaa ngi taxaw di la xaar sëñ bi. Sénégal gépp ngi may déglu. waaw ñëpp a ngi lay déglu. ñëpp ngi may déglu. ñëpp a ngi lay déglu fi mu ne. incha allahu rabbi. bu dimanche incha allahu rabbi ki nga xam ne mooy daan. waaw. dinaa ko wax léegi. sëñ bi ñu ngi lay déglu. mais nag. waaw dafa am ay sarax yoo xam ne da koy génne. dafa am ay sarax.
ban côté la noonu sëñ bi. te it sarax yooyu dama koy wax. waaw. lamb ji. ki nga xam ne mooy Prince doomu Pikine moo koy daan. laa ilaaha illallah gars yi yéen a ko déggandoo de. asalaamaaleykum mbokki internet yi comme niñ koy defee saa su ne te ñu ñëwaat ak seen sëriñ seen xarit sëriñ Ndimbal Gaye waaw borom def gis sëñ bi nuyu nañ la. sëñ bi tey ñu ñëw bëgg a waxtaanee combat bu mag a mag waaw combat bu bëri coow si diggante Prince ak Lac de Guiers numéro 2 sëñ bi tey jii lan nga gis ci combat boobu. santaat yàlla bu baax maa ngi siyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni combat Lac de Guiers Prince nañ ma daan xaar rek fañ may xaar. nañ la xaar fañ la doon xaar ñu gis journée yi passé li nga si wax lépp dafa am gis nañ ko récemment ci combat Reug Reug ak Boy Niang nga ni danga maa njëkk a wax lu doy waar nga ne ma Boy Niang bu mu tuur deret si combat boobu Boy Niang ñëw tuur deret aussi tamit nga ne ma Reug Reug moo toog fu wër te bu jàppee waa ji daxay daan loolu lan la. tey nag tegtalu làmb laa la li ma lay wax làmb du ko dindi bu soobee yàlla ak yonent bi li ma kurus daan ma wan di ma ko wane ak li may dee loolu laa lay wax us làmb ji làmbi Prince la. làmb ji làmb Prince la. làmb ji làmbi Prince Prince a toog fu wóor ci wàllu ndam. Prince a toog fu wóor ci wàllum ndam maanaam Prince moom làmb ji. moom làmb ji Prince moo ko gën a pare ci lépp. mais Lac de Guiers mi fonk na combat bi de fonk na ko ci wàllum ñaan fonk na ko ci wàllum entraînement. may wax leen waa géej waay képp ku ci aj na nga reerax la. Lac de Guiers ak Prince. waaw. Lac de Guiers day daan Prince. xaaral ma reetaan tuuti waaye. waaw réel nga soufflé tuuti. non xaaral ma reetaan tuuti. réel tuuti yow nga toog ni ak sa yu rafet rek. waaw nga jékki ne Lac de Guiers day daan Prince day daan Prince. ndam li ci Lac de Guiers la nekk. maman sama xarit nga nag. mais yow Iba Kane. combat royal Eumeu Sène. waaw. déggal ma naan Eumeu Sène Modou Lo. Sa Thiès kan moo ñu taxaw rek ci digg dëkk bii. yow kese. ne Sa Thiès. mooy daal day daan ba pare Modou Lo dina def ñaari recul. kan moo ko ñemee woon fii ci dëkk yow kenn gisuma ko. Lac de Guiers ak ki nga xamante ni moom. waaw xam nga Lac de Guiers ak Prince Lac de Guiers sunu xarit la. sunu waaye la ñoo bokk dëkk Géejawaay man woo naa ko téléphone personnellement pour man xam nga en tant que ku dëkk Géejawaay waaye nag affaire daam la. comprendre man la ma ko wax dégg na ko xam nga xëy na moom mu nga ca loola man ba suba ci guddi bu xaalis génne ma leen lijjanti ndam lii mais pour l'instant moom toogul ci ndam. de Lac de Guiers. oui. te na maytu ñu deret génn ci combat bi ci côté am. oui. ndax dégg nga ma. wax dëgg de. ah oui mais de suuf sa bopp rek mënut a teg suba fii ba suba xaalis génne ndamam mais dama ne la pour l'instant laa la wax dëgg la de man bu far dee am Lac de Guiers 2 laay far. Prince yaakaari làmb la yaakaari Pikine la buñ ko joxañee ne la kii dana doon roi des arènes doo ko ñemee weddi ci fit ci fulla ci fayda ci bëre bu wóor waaye que muy bëre boo xeexee day xeex boo jàppee day jàpp boo dóoree day fayu boo ko bëggee def dara mu bañ te bu la bëggee def dara boo seetluwul bu baax mu daan la mooy Lac de Guiers numéro 2. moo tax combat bu gën a compliqué ci carrière Prince moo nekk nii bu ci daanee nag dégg daali waaye dóor mu daanu ki ma leen di wax naan Prince mi ngi koy liggéey pour am ko loolu man nit mënuma koo tee wax dana amam du am nag bés baa ngi nee soreetul la 14 la mais pour ma analyser si làmb ne leen kii lii la yor ak lii la yor ñu wax ma ko ma man koo waxaat nit mënumaa tee wax loolu bàyyi leen li ngeen di def làmb amul problème làmb boo ciy wóot di wax lu neex nit da ngay wax lu dul dëgg man wutuma lu neex nit ci làmb waaye wutuma it lu naqari nit ci làmb toujours da ngeen di dégg samay wax bu demee bay jeex dama naan leen su may lu ma wax bu amee kenn ku ci gis boppam lu ko naqar rek na ma ko jéggal mais gars yi duñ am sax maturité ban laa woo mais dan lay woo di expliquer am na ñoo xam ay nit lan bu ñu la woo dañuy wax poliment am na ñoo xam bu ñuy woo dañuy wax ay waxi reerale ban njariñ la koo xam ne li nga koy wax boo jàkkaarloog moom doo ko wax loolu amul njariñ làmb juy neex lay doon ma waxaat leen ko Prince dañ ko liggéeyal dóor mu daanu jox ko daa bëgg dóor la déggee doomu sukk ko